jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ni topp suñu seen bi di Buzz Total TV woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax mel na ki si nag mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr mel na ki si nag boobu ba léegi ñu doon wax procès ba nag mujj nan ko fixé mu dox si mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr kii di Adji Raby Sarr jëloon tuuma teg si kaw ndoddul Ousmane Sonko boobay tuuma rek lan war a atte ñu def ko ab procès ñu fixé que le 16 mai bi ñu dëgmal lan ko fixé li nga xamante ne si ne chambre criminelle moo ko war a atte su dox si diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr yooyu la xibaar bu sukkandikoo si RFM lan wax na rek fixé nan ko te ku na xam ne kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang am na procès le 8 mai bi diggante le 8 ak ba le 6 nag daanaka sorewul dara nag salan daati jàppee li nga xamante ne si ne moo di procès pour Adji Sarr ak ki nga xamante ne si ne moom moo di Ousmane Sonko ñu war leen a atte le 6 mai bi nu dëgmal tam soxal li nga xamante ne si ne moo di wàllum siwut bute te Ousmane Sonko amoon sa ay problème ki nga xamante ne si ne moom moo di Adji Raby Sarr kon nag ñu xamee na ko noonu mbokk yi ñu ngi siifur su suñu chaîne bi di Buzz Total TV te ngeen woy di abonné di partage